xam nañ ne xam nga ko waaye ñun ñi fi demee tamit yaakaar naa xam nañ ko ndax xam nañ ci dara kon alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi lay sant bu baax nag di sant waa daayira bi maa ngi leen di wax ni leen lii daa yombul kon ñu gën a taqaat laxasaay te gën a jaajiwaat suñu bopp te gën a jaajiwaat te gën a dëgmal liggéey sëriñ wax dëgg yàlla ay jàmbaar ngeen ndax nekk ay ndaw maanaam li ëpp ci ndaw ñi suñ doon xool ki nga xamante ne moom la ñu liggéey mooy Cheikh Salihu ñu néew ñoo jamononte ak moom waaye tey jii ñi si gën a féete ndaw ñoo la ko gën a bëgg ñoo la ko gën a xeeñtu doo leen ci wax dara loo xamante ni dañ cay deltu gannaaw wala dañ cay yokkat wala dañ cay xalaat boo leen leen digal jub na mu jaar ci jëwriñ Malick boo leen ko waxee ñoom ñëpp jekki nañ ci loolu ndax xam nañ ni njariñ la te njariñ loolu nag ci laa lay tegaan sëriñ nga ñaanal ci taalibe yi kenn ku ci nekk yokk ci ba yëpp ba sax ci dàkk nag kon dañuy bañ a guddal la ca des danañ ko bàyyi ba suñu borom defal ñu jëlaat kaddu gi waaye jàppal ni ñu ngi lay gaaral ni la ñii nga xamante ni ci sa dañoo topp sa gannaaw nekk say taalibe mu ci jiitu ba noppi ñu ànd liggéey Seydina Serigne Saliou jàppal ni ñoom ñëpp amel nañ la cant boo xam ne am na tàmbali waaye amul yomb waaye tamit jàppal ni ñu ngi lay dagaan nga ñaanal leen ab pas-pas ndax lu jafe la pas-pas dafa jafe ndax am nga yaakaar ni mën nga taxaw ne am naa pas-pas fekk sa pas-pas des na ndax buñ la ni wan sëñ bi bu la woowoon ni la kañ dem xel koom te amaana jàpp ni woo mën ngaa joxat te boobaa pas-pas day des ndeysaan jëwriñ da koy wax te ni buñ jee dem xel koom buñ ni wan kaay leen yéeg ci sareetu mbaam sax nañ takk dem loolu mooy pas-pas kon nañ ñu ngi la ciy ñaan sëriñ mi nga dénkal ko te ñaanal la ci taalibe yi bañ sax ci ak pas-pas ñu ngi lay sant bu baax dañuy wàcce kàddu yi foofu di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex bis bi ñu ñàkk koo teewe barke Seydina Serigne Thiaw taalibe yoo xamante ni dañoo àndal ak ñoom liggéey ni ci daaw ñu bokkan fi nekk suñu borom dogal ci ñoom coobare di ab dogal wàcc ci ñoom bañ jiitu ji ñu ndax demal maa ngi ñëw la rek nekk ay soxna ak ay góor yàlla ñëpp ñu bokk ni di ànd ak ñoom liggéey suñu borom dogal ci ñoom ak dogal bi xamante ni moom moo koy dogal ñu bëgg ñu ngi la koy dagaan nga defal leen ay ñaan yu bokk ko ci seen ndigal ñu ñaanal leen borom jotal leen ci yoon ñun ñi fi des suñu borom téye ñu fi ba ca kanam ca xeer ñu am njub kon loolu lañ mën naa la ko jottali su ko defee nga dina la jox kàddu gi nga tàmbali liggéey asalaamaaleykum ginnaaw danoo ànd nag liggéey sunuy nawle sunuy bokk ñu bokk pas-pas te seeni wet rafetoon lool ba bi suñu borom bi jëfandikoo ci ñoom coobare buñ toogaatee fii akay baax na yàlla na rafet ñu fàttaliku leen ci ñaan ban xam ni bis ban daan ànd ak ñun delsi na ñoo ngi koy dundal nan ko daa dundale waaye ñoo ngi leen fàttaliku ñoom ngir ànd ko ak ñoom kon na kenn ku nekk ci ñun muslu ci seytaane julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de fukki Ixlaas ak benn dellu julliwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yéene sunu borom def yool bi ci seen téere jëf yi ci fan yi rek yëg naa kenn ci ñun di mbokk ku fi wàccub liggéey ci aw tiis mooy ki camion boobu ak loolu yëg naa ko donte penkulon rek waaye li ko tàmbale ci moom mi ci jaxam ba ca dëkk bi ban ko sancee ki fi njëkk génne àdduna yoolum guddi gi yal na leen fekk fan barkeb Seydina Serigne Saliou kon nag commencé def